ala salamu tazair wahidun yalaki kamal mota allah wahidun jam ni dekk ak mom du jawale te du jum bo nangul xam yalla do jog ci du dunde mbu li xol di gis ba dalu fo hal ba taru fo jamu sharia ma tarikha ba ilal khakhikh tu kanzan kom ba dore fo ru ya balle fo yangi tabbi ci geju xam xamu deggi deggi marifa mom neela yalla la gëm yalla la wolu de xey di takri nan di sangul di diw deke di xus yalla seytane di moro ta xamu siw du jami borom wañi di biw mom taram bi fenn fepp ci lepp lu mu bind lu tax ba yalla sédé am ni wala kara xolal ci soufa ka sama am xam na yalla yaara te yek deug feug deuna xam nga lepp mala li don bekor bu depp del jur eug fi di dekor bi wone benen deug ñi do gis ñu ñaan lu ñu wëg lu dul xam bi dé wër jant lu muy teug gis nañu mbot mi xamé nañu mbot mi ñu tamu kon nu nit di doné khalifa ba nokki bañ ko jaamu jëm doomu adama du mom rek la jotta beral loxo def ci mom la dul fekk fenen mu no ci té da xoo xeyna seuf ko iman won ko ay keman bës bu né mu koy mu gëlé ba ngir won ko kiman hey misalu dé mu ri ki ray ba kumpa gi waron tax ba nit gëna taggu ci ray ba mo shaytan ak ji ni be xam ni dul jeex bu tok di setan ba fatte fi nga nara mu jeey sante yalla mo na mu tabil firdausi ko gis nga def ko ni sa bop yeur man legi dawsi di ci tere yi di xat bop ci gere yi je fe ndigal di def lu bax te moy du yenn tere yi allah wahidun don ki parti ñun nen taxul mu moña la ñok mu ñu gis nañu mbot mi xamé nañu mbot mi tay sa xam xam sa alal walo ci nay ngir am ngeen gi may woyofal bo beugé raw ay wacc na don khalifa lahu mom la jam yep am yena sakku mom ay wama ci wilayatu sirru lembot le ci kat mi yatu saint esprit wax ma lu jam bi mon ci dogalu pour bi tek dundat nek ci benen pays say ci wéri wonama lèr wonama lèr wonama aljana wonama lèr wonama lèr moyul ma safara ñu gis nañu mbot mi xamé nañu mbot mi dox nañ ci mbot mi ragné nañu mbot mi